Assalamu alaikum, suma gagné ma ngi nuyu ñepp ku ci nekk sa tour ak sa santa di nuyu Gambia di nuyu Sénégal di nuyu Mali di nuyu adina bi yépp ndax ku ma xam xam na né ñetti dëkk yi ñoy suma favorite dëkk adina bi légui nak ma di leen di gërëm di leen di santa ci topa bi ngeen ma topa mang len ci gërëm di len sante di len wax ne len continuer len di ma support vidéo yi ma post ngeen diko sétan di ma xiyal di ma lifine lolu moy yokka suma ciawarte pour ma sawar di def vidéo di wax ma ngey gërëm suma fans yépp di len ñaanal ma ñew tay nak pour wax li nga xamne lu ndaw rek la ci suñu rakka suñu mbokk muy police mbay ñewuma fi ngir xulo ak police mbay ndax suma rak la waye awma possibility pour call ko waye comme mom biram yeb ci social media la ko dé indi motax ma bëgga def vidéo bi ma def ko ci social media bi because social media nek na lo xamné boko gomé amna njëriñ yu ci nek waxuma nak boko gomut té xamna né police mbay gom nako ndax gis nañ social media lim ko indil ci adina ndax te mom gom gom bobu la am be motax sax mudé wax né bugu ta xéwi xéwi baxut ma diko wax né ko lima gis fan yi muy dem du lo xamné lu wara continuer la ma diko ñaan assez broda assez mak pour mu bayyi ndax ku melni Fatou Lobé man dama xam Fatou Lobé mak Fatou Lobé and nañ fu né du Amérique du Canada, du Gambie, du Sénégal. Képp kuy Sénégalais doon ñew Sénégal Almadi, xam nga Aliou Sarr digante mom ak Fatou Lawbe. Képp ku nekk Gambie tam xam na suma digante ak Fatou Lawbe. Fatou Lawbe nit ku ko kenn éwawul Sénégal, nit ku ko kenn éwawul Afrika. Nit ku fonku njabot, ku bëgg njabot jaabur, ku am yermande, ko xamne mën ngeena and légui ni mu am xaaliss bu bari. Da saare ko legui ni ci minute ko koy Fatou Touré so may wax Fatou may wax police mbay ne ko nit ki bo don kaf ak mom mune la bukuma kaf bi is very simple bayiko man bu don man comme man Aliou Sarr ma kafé police mbay ma wax ko vidéo bi ma def ni sax buma ko defé police mbay gis ci bopam dina ko call ne ko balal ma axama la togn ndax man ma wax sa wax fogna is simple and easy def nga comedy nga ton Fatou Lawbe ne ko da nga xewi neexuko kol ko as comme dom ak yaay nga ne ko yaay boy li dañ koy def rek ngir kaf waye defuñu ko ngir ton ken defuñu ko ngir toroxal ken waye ma ng lay ñaan nga balal ma axa waye jarul li yeb police because domi Fatou Lawbe ñeekuta jog ton sa yaay ya ñeeka jog di togn yaay jambu fim nek ni ting sa ketin out of hand gis nga ndey fatou man xamna ko suma jarbaat la di xale bu am respect ndey fatou def ko def be fim nek ni jogna di def ay vidéo di sotle yaayam ndax ken bañu fi sa yaay man de bañuma suma yaay dundut waye suma yaay kep ko ko defon lu ñaaw dina jog defend suma yaay rawati na ñu nek ci wéru koor nga gis xale bu ndaw ko xamne baram yi nga xamne moy tawi Fatou Lawbe sax mom ak police mbay fa naka police nek ci Facebook bi di karikato Fatou Lawbe say bu ewo te man gisuma sénégalais kep kep kenn ku jog pour stop naka la tuda police mbay wali seka mang lay ñaan ngir yalla ak yonent bi suñu broda bu ba nga xamna ne mun nga ci police dara ndax police yow rek la gum yow rek la buga waxal ak police ñu stop ay bilé ñu stop ay bilé ñu def jaama digante mom ak Fatou Guewin Fatou Lawbe ki mo jotté sax du moromam ki mo jotté yaayam la ki mo jotté magam la di bajjen ci yow kon nak wali seka jugal nga wax ci li ay bi mu jeex police mbay mu bayyi Fatou Lawbe may ko jaama Fatou Lawbe nek ci jaamam mo gën wax yu ñaaw yi ño waxante effi bu Fatou Lawbe defé vidéo police def vidéo bu police defé vidéo Fatou Lawbe gena ay xewina ak xewi wuma xewi du dara police Fatou Lawbe mi ngay gis def na fi lu neka
betay fatou lawbe mu ngi ci xolli jamni fatou lawbe la gis musicam yu yaga yi foko pilé di nga gis kula ne la fatou lawbe mo mu na way te patout lagout dara jotuko betay amuñu a sivour yu bon yo xamne dañ koy gennel fatou lawbe kon fatou lawbe warna sante yalla mu ngi sante yalla ak njabotam yow ya genn nga togn ko nga wax ko lu ñaaw mu gis ci bopam difen bopam bu ciow li deme be day ni wallahi police suma rakaji li gëna rafet moy nga genn tubal fatou lawbe mu jeex mag ñi nekk Dakar war nañu genn ñu wax ci ay bi jeex because fatou lawbe barki demba bima setané video bi I was very sad mu genn fajar yalla la genn di def video di tontu Paulis Mbay nga xamne boromam amna lu ko nakari nga xamne boromam amna lu ko nakari ci njabotam nga xamne boromam xolam tangana fajar la genn di def video di tontu wante Paulis Mbay lolou neexul lu gennal fatou lawbe te xamna ne fatou lawbe boko lalutone di ngeen nekk Dakar bobu be xubi das do len mossa lalante ndax ya fatou lawbe boku len yoon fatou way kat la yow ya ngey def comedy nit ñi bugal nañ la ci lolu nit ñang la teral ci lolu man lima at lima la advise moy nga topato sa soxla ci lolu nga topato sa soxla ci lolu nonu mo gën nga nekk ci leneen yow you have long way to go am nga carrière bu gudda am nga carrière bu gudda bo wara top rada dan nga nekk fi di tontu wante ak sa morom yaay yi amul sens wax deug fa neex yalla amul sens dara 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 mekul sens dara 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 Paulis man nak dama la sen video bi xejna boko setané sayram dina daw nga bayyi yaay jambour bi mu continuer jaay njaayam bi mu continuer limo def ndax fatou lawbe xamna ne musta ñew ne la Paulis may mali limo xewi xewi yeb musta ñew ne la solal mali musta ñew ne la li jarul ay xaste casino ay da ngay def li da ngay def le fi ku ci nek am nga loy def bugulo ken xamal la ko domi adama loy def mu nek lo xamne lula neex la be tay bayiko lolou moko neex yow Paulis li nga def lo xamne mom mo la neex nit ñi bayi la ci di la setan jarul li yeb legi nak dañ tollu fo xamne bo waxe sa ñu ne da ngay out beus waye fokk na ku nité nek nit xamna ne Aliou Sarr mi outul beus ndax beus dama ko juddo mag boza juddou ñoo maga ñoo bokande ak bay ñun suñu nelew sax beuz la buñ teddé di nelew sax ma sha Allah beuz la kon beuz utuñu ko waye dafa man non la ma yalla bindé buma gisé lu wéx ma xamné li dafa wéx duma ko mëna muñ vidéo bi jël na ma ay fan ma waxtaan sé ñima djégé mané len li dal dama ko bëgga def ndax dama yërem fatou lawbe dama ñewantal fatou lawbe ma gis nu koy néwal doolé té gisuma kenn ku jog ci Dakar mu wax gisuma kenn ku jog mu wax né mu wax ak Paulis Mbay né ko bayil ki du sa morom ndax té Paulis ñaari ñetti nit buñ ko owo né ko bayil Paulis dina bayi té Dakar amna kilifa yo xamné war nañu am contact ak Paulis Mbay war nañ ko kol né ko bayil Fatou Lawbe topato sa solo dañ ko don café bugul kaf bi layikut kaf bi bayiko it's very simple and easy dang ko don café mune mom bugul kaf bi bayiko nga bayi njabotam mom tam mu bayi la bayi njab sa njabot ndax te Fatou Lawbe tamit bi mu neké Fatou Lawbe pété musuma ko dégga mu wax Paulis Mbay ya def comedy nga ne ko mu nga sét te sét sax dara né ko ci way lolou def ko nakari because tay koko mëno na wax daf koy nakari fi ko fi fekk ci mbéda bi né ko légui dégga na daf nga sét daf ko nakari nañ waxante diga lima gis nak Afrika dañuy def nit dara ñu jël ko def ko ay ré té yow buñ la ko défé bar ñu def ko sa ndey niko dëkk ba ngé taka yow dal mën nañu def nit nga def ko ay ré waye buñ défé kenen buñ la défé mu naqari la man lool la gis ci suñu Afrika bi té suñu Afrika bi amul loi dëkk bu amul loi fi rek la ko gisé kon Paulis ma ng lay ñaan ngir yalla ak yonenté bi nga bayyi Fatou Lawbe mu jeex ay bi jeex ñepp topato ci seen soxla because amna ñu bari yuñ wara def fi Afrika digante Gambia ak Senegal yiñ wara wax bari na liñ wara def bari na problème yu du jeex say buñu xeyé ma ngey gis naka la tudda container bobu ñu indi garab bem fess ñu ne fek garab la fek garab boko indé ci dëkk jox ko wa dëkk ñu naan ko moy dëkk ba yeb dé nañ
manko gis té lolu Sénégal la xewé last week ba week bi semaine passée ba semaine bi yépp lolu moy ciowi Sénégal kon Sénégal amna yu bari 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 yu ñu wara wax amna yu bari comédien sax mën nga comédie ci lenen lu melni garab yi be joxe message bu fort nit ñi xam li nga wax fekk ci comédie nga ko jaarale comme li Koutia dé def mo tax Koutia mu professionnel Koutia dafa def comédie ñep xam né Koutia dafa comédie waye Koutia bo baye xel ci comédie mo def def ci té baye ay message yu fort mo waral muy pick up politicien li indi len ci li fi nam yi yo façon yoy mën nga ko def xalé nga yu wa talented nit ñi bugal nañ la definitely nit ñi bugal nañ la waye ay xasta yi ni xex bu té nga xex ak Ousmane Keita bu suba nga xex ak Adamo xawma Adamo xawma Adamo yoy yu amul njeriñ ngir yalla ak yonenté bi té xamna yow Paulus Mbay sa yaay ku baax la sa papa ku baax la kër yu baax nga joggé ma ng lay ñaan ngir yalla ak yonenté bi nga bayyi yépp mu jeex faatu sa yaay la boko mu né tuubal sax ci wéru koor lañ nekk nga tuubal ko yépp jeex nga nek ci jamm mu nek ci jamm njabotam nek ci jamm ngeen woré ci jamm wéru koor lañ nek wax deug fa neex yalla man ay préfère ma sétan comédie ñi def comme koori serigne gagne bobu moy suma favorite mar ma sétan koori bidéo rada dan may sétan ay xullo ak xex ak xassante ngir yalla ak yonenté bi beus ken duko outé ni xew ken duko outé ni bo outé xew ci tangal ay xol nit sa xol ci tangal rek la mo mujjé dina neex doorin bi dé waye endine bi du neex fatou tam mang lay ñaan nga bayyi mang lay ñaan nga bayyi ngir yalla ak yonenté bi ndax yow fatou touré ballago ak seydi ñamé ñay yow nit ku baax nga nit ku yiw nga niti valeur nga niti personnalité nga man xamna la bu baax touré fréquenté na la xamna la xam yaay kan xam sa xol yow fatou law be kula gën bir dakar yéwou fa kula gën bir sénégal mo fa éwout yow lo yor sa loxo nit mo la ko baye deñ dan and nga way yoré xaliss bu bari fi nga taxaw nga ko tassaré bam jeex damay tok sa di xulo ak yow ngir sa xol bu rafet yow bu ko gis nit kuy sonno bu ko gis nit ku xif bu ko gis nit ku ñaaka yow fatou law be do muna fay nga way bañ tuddé la aré fatou lobé bo fi nekatu sa aré bobu du fay xam nga ñaata kilifa ño fi nek amuñu aré xam nga ñaata ministre ño fi nek amuñu aré xam nga ñaata niti valeur ño fi nek amuñu aré lolou du yalla ñepp la ko may de touré ballago seeni ñamé ndjay salum bi kon ma ng lay ñaan yow tam nga bayyi sa dom rek mo lay togn té police sa dom la ngir yalla ak yonenté bi bayyi len mu jeex nit ñi jaxlé nañ nit ñi yërrël nañ la waye bayyi touré bayyi mu jeex police yaak say mbokk vidéo bi yow la ko doon message bi yow la ko doon set may sénalé suñu frère Wali Seck pour mu waxal la nga bayyi di wax soxna Haydara mi nga xamné moy sen madame mu waxal la nga bayyi ndax mom tamit mën na ci njaboti Wali bi dara ak képp ko xamné njaboti faramaré nga té mu na ékati sa téléphone rek wo police mbay ma ng lay ñaan nga wo police mbay ne ko mu bayyi mënon na kool ku nekk ndax ñeen ñepp ku ci nekk amna sa numéro waye buguma wo ken dama bëgga def message because li mo xew ci adina bo defé vidéo légui ci minute adina bi yépp jot ko kon vidéo bi la mëna def tamit ndax police mbay jot ko ngir yalla police ma ng lay ñaan man sama ak Aliou Sarr ma ng lay ñaan ngir yalla nga bayyi yépp vidéo bi nak bo ci gissé dara lo xamné nakarina la ma ng lay djégalu ci wéru koor bu tédda biñu nekkani waye yërma xol yërmandé ma tiya ak xol buga lu bax ak xol buga jaama seen digënté té xamné xejña suma vidéo bi mën na indi sax touti jaama sa digënté ak sa yaay Fatou Lobé ma ng leen di gërëm di leen di santa di leen wax né ngeen abonné ci suma page YouTube budé fi ci Gambia ma ngi ñaan ngeen follow ma ci suma YouTube lifin bi page bi ñu ko waxé Saros channel be paré ngeen follow ma ci suma page bu bes bi nga xamné mo tudda Aliou Sarr official dina ko apprécier trop jërë ngeen jëf bye bye ramadan mubarak.